mais astaghfirullah. waaw astaghfirullah moom yàgg naa di ko wax mooy benn médicament boo xam ni. benn médicament la. boo xamante ne nii c'est universel. ah bon waaw pour ñëpp. pour ñëpp lépp lay faj. am na ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko damaa bëgg doom mu ne ko alayka bi istixfaar damaa bëgg xam-xam mu ne ko alayka bi istixfaar damaa bëgg alal mu ne ko alayka bi istixfaar damaa bëgg yàlla jéggal ma samay bàkkaar mu ne ko alayka bi istixfaar fa xultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran yursilu sama aleykum midraaran wa yumditkum bi amwaalin wa baniina waaye nag way yaj'al lakum jannaatan wa yaj'al lakum anhaaran nga xamante ne day maye àjjana astaghfirullah day tax nit dem àjjana astaghfirullah day tax dex ya nekk àjjana nga mën caa mos dexi sàngara yi dexi lem yi dexi meew yi dexi lépp lu fa nekk ci anhaar yooyu sunu borom dala ciy maye waaye nag astaghfirullah day maye doom maanaam fi ne nit ki nga xamante ne nii mi ngi sëy ak soxnaam waaw wa yumditkum bi amwaalin wa baniina léegi nag nit ki mi ngi sëy ak soxnaam yàlla dogalul ci ñoom ñu am doom bu ñu jëlee 7000 astaghfirullah 7000 ñu séddoo ko ku ne di def 3500 sunu borom dana leen may doom. insha allahu rabbi waaw 7000 mooy ñu def kii di def 3500 kii di ko def maanaam ñu saxal ko sunu borom dana leen ko may. astaghfirullah nag boo xoolee 1947 la jàpp. waaw fi ne bu ma ragalul dama naan astaghfirullah mooy ismullahil azimul ahzam nu mu ko nekkee. waaw moom laa la bëgg a laaj ni kay. léegi jëlal 66. mooy Allah. waaw. nga multiplier ko par 236 kun fayakun. xam nga lu mu lay jox. 15576. 15576 soo ko diviser par 8 mooy jàpp 1947. mu delluwaat ci astaghfirullah. mu delluwaat ci astaghfirullah maanaam boo jëlee 1947. 8 fois nga multiplier ko par 8. mu jox la 15576. les 15576 yooyu mooy Allahu bu ñu multiplier ci 236 kun fayakun. xam naa li nga wax bu baax. ndax yaa ngi dégg bu baax. bu baax a baax a baax. léegi nag moo tax nag astaghfirullah fi ne nit ki bala ñu cee jariñu dëgg. te ku koy wax nag di nga jariñu waaye dëggi njariñ li bala nga cee jot dëgg il faut nga def riyaada istighfar bi. mooy da ngay def 236. nga multiplier ko par 66 mu jàpp 15576 les 15576 boobu ngay téye di def astaghfirullah 15576 chaque jour nga di ko def ba mat juróom-ñetti fan ci biir juróom-ñetti fan yi falaa kulli xaalin boo tëddee faw nga gént li nga war a saraxe dinañ la wan moom li nga war a saraxe. allah kulli xaalin waaw boo génnee nag boo xëyee nga génn li nga war a liñ la wan noonu sarax nga saraxe ko. léegi nag boo noppee nag ngay doxal 1947 di ko doxal. est-ce que yaakaaruloo ne. ci jàppandal. ku mel ne man koo xam ne ki xamu ci dara. dem ci ku mel ne yow mu defal ko gën a jàppandal. déedéet moom maanaam loola riyaada la. ah lii li ma mënta ñàkk. maanaam riyaada la boo xamante ni nit ki mën na ko maanaam fi ne ki nga xamante ni jaral na ko ndax nit fi ne mi ngi faddu di dem ay juróom-ñaari at wala fukki at di dem bitim réew ngir wuti alal te alal jooju àddunaam képp lay defar. bu ko sellalee nag mu boole ci àllaaxiram waaye nag fi ne ni istighfar gi nga xamante ni mën naa defar sa àdduna defar sa àllaaxira te du la jël lu mat 3 heures de temps maanaam maximum 2 heures de temps yoo xam boo ko toogee def ko loolu kenn ko ci nekk war na koo mën a defal boppam nga xamante ni da nga koy def weer wu teru rek nga jël juróom-ñetti fan yu njëkk yi ngay def 15576 astaghfirullah bu jeexee nga continuer di def 15576 waaw xam nga alxuraan fi ne astaghfirullah daa composé juróom-benni turu yàlla yi ñoo ko composé mooy allahu ahad kaafi fataahu raza hanniyu soo ko calculé mooy jàpp 1947 allahu 66 la ahadu 13 la kaafi 111 la raza 308 la fataahu 489 hanniyu 960 lii mooy astaghfirullah léegi nag bu fa la neexee fi ne mën ngay def comme nii nga def 66 astaghfirullah jàng fa xultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran ba ci aaya yi nga jàng ko juróom-ñaari yoon dellu def astaghfirullah 13 jàng aaya bi juróom-ñaari yoon def astaghfirullah 111 jàng aaya bi juróom-ñaari yoon dégg nga astaghfirullah 308 jàng aaya bi juróom-ñaari yoon dem astaghfirullah 489 jàng aaya bi juróom-ñaari yoon delluwaat def astaghfirullah 960 jàng aaya bi juróom-ñaari yoon boo paree di ko saxal di ko def insha allahu rabbi xaalis dana la yomb njaboot dana la yomb te sunu borom dana lay jéggal say bàkkaar. ci lépp ci kalimatul astaghfirullah ci lay doon. nga li nga xamante ni nii astaghfirullah moom amul lu mel ni moom. ala kulli haal déedéet
maanaam nit ki daa tilim mooy saabu bi nga xamante ni moom boo ko xasee ba am nangu la fete rek nangoo fete gi nag mooy nangu di wax astaghfirullah lu bari moom istighfar. mais est-ce que 1947 yooyu par exemple. da ngay def dafa wala da ngay def. déedéet maanaam fi ne da ngay def 7. def 40 def 900 def 1000. waaye fi ne daa bari ay lim. fi ne astaghfirullah xam nga xaala rajulaani ga ca la suratu Maïda. fi ne boo calculer aaya bi ba fi aaya bi jeexee 7788 lay jàpp mooy ñeenti istighfar. 7788 lim la ci istighfar boo xamante ni képp ku ko saxal ñeent fukki guddi da nga ubbeeku 7788 ñaari 8 ak ñaari 7 ak ñaari 8 boo ko boolee di ko def ci astaghfirullah munoo fexe ba doo ubbeeku bu dee baatu maxfiratu boo ko calculer xam nga lu mu jàpp mooy firi njéggal 1225 la jàpp 1225 moo jàpp fiddatu xaalis multiplié par 7. 175 boo ko multiplié par 7 moo jàpp 1225. 1225 moo jàpp maxfiratu kon léegi képp ku yàlla jéggal rek may la wërsëg. waaw bu la nangulee rek. waaw maxfiratu yàlla sax wax na ko bu leen yàlla jéggalee. waaw mu wàccee taw yi wàccee waaw. moo tax loolu ñuy wax ni muy istighfar am njëriñ. waaw léegi nag yàlla nag doon na wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko. ni ko yàlla waxee ci alxuraan sax fi'lu amrin la daf ñu koo digal. waaw fi'lu amrin istaghfiru la jéggalu leen. léegi nag wax na ko yonent bi ni ko ñii ngay gis nii jullit yi du ma leen mbugal mukk li feeg ñi ngi wax astaghfirullah. li feeg yaa ngi ci seen biir. du ma leen mbugal waaye boo fi jógee du ma leen mbugal mukk lu feeg ñi ngi sax ci di wax astaghfirullah. waaw kon nag kon jaam bi baax na ci muy tuub. wala est-ce que lim yi comme li nga ko waxee parce que lim yi dafa am solo. est-ce que lim yi lu waay def baax na wala fokk mu dem mu tolloog adat yi nga wax. déedéet maanaam fi ne nii nit ki mën naa jël istighfar. wala da ngay mbëkk di dem rek. déedéet mbëkk di dem baax na. waaye xam fi nga jëmit da cee am solo. maanaam mooy astaghfirullah nga jëlal ko ay lim bu la neexee ngay def 308 astaghfirullah mu jàpp rasax. nga ci sax 66 waaw bu la neexee nga jël ko 66 bu la neexee nga jël ko 19 bu la neexee nga jël ko 21 111 yooyu yëpp dafa am solo te astaghfirullah nit ki war na saa suy demee ba desul dara lu dul tëdd donte téeméeri yoon la mu jéggalu ko borom. waaw surtout donte téeméeri yoon la bala ngaa tëdd man ndax booy tëdd di nga jël sa temps lal sa lal. xeeñal cuuraay. te astaghfirullah yeexul. waaw waaye nag nit ñi di moytu di wax astaghfirullah mooy maa ngi daw yàlla. waaye astaghfirullah mooy maa ngi jéggalu yàlla. xaaf bi waaw xam nga prononciation bi. waaye ñu bari nag astaghfirullah kii daw yàlla moom da koy daw rek. da koy gën a sori waaw da koy gën a sori.